jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a nuy seetaan ci Sene Vision ci présentation bi seen mbokk Arona Cissé ngeen ci àndal ci caméra bi Mbaye Seck moom moo fa fare maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm mbokk yi nag seen émission mat naa wane door nañ ko ci Sene Vision di dem nag ci gox yi ak goxaan yi gox-goxaat yi di dem ci bërëb yi mat a wane waaye di dem ci nit ñi nga xam ne mat nañoo wane mbokk yi tey ñi ngi fii ci dëkk bu sell bii di Touba ci quartier buñ naan Touba Boqatul Moubarak pàkk bii nag Serigne Saliou Mbacké moo ko tuddee woon mu nekk ay junniy pàkk yoo xam ne moom moo ko joxe woon ngir ñu jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di population bi rawatina it taalibe yi mu tegoon ko ci loxob ku ñuy wax Serigne Saliou Dieng ba tey jii moom moo nekk li nga xam ne mooy chef de village bi mbokk yi ñi ngi fii ci buntu village bi gis ngeen ko ñu fas yéenee ñoo fekk si fii Serigne Saliou Dieng ak mboolem équipe bi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi bu demee ni ki Moustapha Seck ak ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi ci ginnaawam di leen jàppale mbokk yi nag quartier bi quartier bu am solo la ci Touba quartier la it bu am taarix ci Touba waaye jëmm ji nga xam ne it moom la tegu ci loxoom liggéey na ci liggéey bu am solo taax mii ngeen di gis moom moo ko fi def ci propre moyen mu nekk bureau chef de village bi donc ñi nga xam ne ñëpp soxla nañu lu jëm ci wàllu village bi fii la ñuy ñëw fekk ci Serigne Saliou Dieng ak équipe bi koy jàppale taxawaay yi nag ak kan mooy Serigne Saliou Dieng ak liggéey yu am solo yi nga xam ne amal na ko ci gox bi daañ ci ànd ak moom ak dëgg-dëgg liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci biir dañ ci ànd ak ku mel ni Moustapha Seck kon sama caméraman doo def lu dul topp ma ñu dugg ci biir seen émission nemmeeku ci Sene Vision ñu ñëw fii ci Touba Boqatul Moubarak ak Serigne Saliou Dieng chef de village. comme ni ñu leen ko waxee woon sànq rek ci présentation bi ci biti ñu ngi fii ci Touba Boqatul Moubarak di pàkk boo xam ne nag Serigne Saliou Mbacké moo joxe tur wi pàkk yi nga xam ne nag moom lañ fi joxe mu nekk ay junniy pàkk mu tegoon ko ci loxob kii ñu fekk si tey di jàmbaar joo xam ne liggéey bu am solo la ci amal muy Serigne Saliou Dieng nekk sunu wayjur nekk sunu xarit doon jàmbaar ci gox bii di Touba Boqatul Moubarak mu liggéey fi liggéey bu am solo comme ni ngeen ko waxee sànq gis ngeen bureau bi nga xam ne moom la fi def tabax fi tabax bu mucc ayib ci propre moyen am ci xaalisu boppam la génne tabax fi tabax yu am solo yi ngeen fi gis ci biir mu def fi jàkka joo xam ne néegu bi yàlla boo xam ne saa yu waxtu yu jotee ñu mën fiy jaamu borom bi liggéey boobu nag ñu ñëw nemmeeku si ko tey ci Sene Vision fas yéene seq ak moom waxtaan wu am solo kon Serigne Saliou tey ñu ngi la fekk si fii ci Touba Boqatul Moubarak di foo miin di foo bëgg di fu la ñëpp xamee kon nag dañ lay bàyyi nga nuyu internet yi nga xam ne jamono ji ñoom ñoo lay seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziare leen balaax te am mbégte lool nag ci njiitul Arona Cissé sama doom ñu bég lool nag ki fii mu ñu fekk muy Boqatul Moubarak Boqatul Moubarak ko doon bu bara boo xëy ni yàgg na maa wax Boqatul Moubarak spécial sëñ Saliou moo ko natt ñu ko nattee maanaam lu bokk ci ñi ko doon joxe
suñu borom dogal it maanaam mënuñoo ñàkk a sant sëñ Modou Fall waaw ndax sëñ Modou Fall bi ñu sancee rek 89 dañoo délégué de jantement waa ñu nekk fa délégué de quartier bi natt bi ñëwee maanaam ñu jiital ñu ci natt bi ñu dem ba sëñ Saliou wóoru maanaam dénk ñu kon kooku mooy su ko ñàkk a sant mooy su ko ñàkk gërëm te ko ñaar suñu borom doon leer waaw. Touba Boukhatoul Moubarak soo ñu doon wax nombre de parcelles maanaam kër yi nga xam ne moom moo fi nekk Serigne Saliou tegoon ko sa loxo séddale la ko ñaata la. maanaam kër yi nga xëy moom la dagan 36 quartiers 27 512 parcelles la 512 parcelles mu daggaloo ma koy quartier bu ne junni kër jëm suuf mu 36 quartiers ginnaaw bi nag la màgg ba dem ki 30 quelques mille parcelles waaye daal lu wértu woo daal 38 quartiers yi ñuy wax yëpp ak 37 36 yi moom moo officiel moo jóg ci làmb ñu sëñ Saliou Mbacké beneen bi ngi def it maanaam mooy quartier sama fadda boobu man maa ko def ndax jamono sëñ bi demee te suuf si am ay problème plan bi nga xëy ci la Maam Mor Pakare dëkk de mu nekk ci penk bi yoonu Darou Mouhty plan boobu nekk 1400 et tegal benn parcelle daa koy recensé aman ay bang lool waaye baa tooy Maam Mor Pakare ne ko ma ne sama sëñ bi quartier bi damaa xalaat tudde ko quartier Soxna Fadja dafay bég lool loola daa duy quartier bi naa Mbacke Bari du quartier Cheikh Sidi Mokhtar moom ay pàkk ci tey siiru asir këram du tudd Mbacke Bari waaye Mbacke Bari du quartier waaw 37 quartier daal mu wér waaw. fi mu ne yaa ngi ci ñaata délégué des quartiers. maanaam xam nga 37 quartier yi da ci am ñoo xëy dañu siimli woon ñaari quartier ku mel ni Mourou Sarr lay dafa yoroon na quartier soxna Maam Jaara fi dañ Amadou Mokhtar dëkk moom sëñ Mourou Moussa ak quartier tey si asir fii Cheikh Sidi Mokhtar dëkk te naa ko Mbacke Bari sëñ Mbacke dëkk bi taxaw juma ku ñu wax Ndonga Ndiaye it ma dégg ko daaru Marnaan ak Al Mahrousa Mor Ndiaye it ma déggoon ko Madinatu Salaam ak Taybatul Xuree ku ñu wax Modou Ngom ma déggoon ko Jalpul Xuroob ak Arafa yéen a ngi def ko ne ma dénk la benn kër waaye suñu borom dogal na carte yi nga xëy maanaam ñoom moom laa defee woon noonu maanaam fii xar maanaam village bi maanaam par ñaar yooyu mi ngi pare ci Mbacke Bari tey tiis. kon ne ñaata nga dese. maanaam 21 quartier 21 quartier. nga dese ñaar fukk ak benn. waaw am ñaar fukki délégué de quartier ak benn waaw. ndax bi nga koy séddalee amoon na jafe-jafe est-ce que nekkoon na lu yomb ci yow. maanaam nag xam nga rek ku boobu bu koy xaj ba ndax maa fii ci ne mën na ko mën a wax daal fii may toog di wax di quartier Taïba gii fii de fetal ci ka génne jëm ci man fii fetal fii de ci ka génne jëm ci man ci laa bàyyi takk gàllaaj te laa gëm ne Serigne Touba fetal sax tiimale nañ. fetal jëm na ci man keroog ba ma demee saak laa bàyyi takk gàllaaj. lu ko waral da nga bëggoon jël kër yi ñu bañ est-ce que yow sax dajale woo ci non xam nga léegi dama daa wax ci bureau ba dama daa wax naan képp kuy ku am kër ba yi sant Sëñ Saliou kuñ fab sa kër ba ngay xaraba Sëñ Saliou moo joxe ndigal joxe moo joxe ndigal bu nangu. maa jëloon këram. seeni kër maanaam 2001 parce que bi joxoon ndigal ne kër gu ngeen ci àgg rek maanaam buñ ko dëkkiwut maanaam nañ ko jox ko dëkk fekkee dañu koo jaay bu ko dara niwut maanaam nañ ko jox kuy dëkk ki jëndan toppi ko jaay waaw. xam ne ndigalal Sëñ Saliou la. waaw motuñu lu ñu am ndigal. moom ab ci mbir moom jëf waaw loolu waroon ñu dem a génnal la ci fitam. waaw maanaam poñe nañ ma xaatim nañ ma génn nañ ma jëti dóor nañ ma mosuma caa weer wi ree ndax li ma gëm àjjanaa maa tax a jóg dëgg Sëñ Tuubaa ko ci dee tàbbi àjjana te Sëñ Tuubaa mi nga xam moom la géeloo li ma mën a waa diir maa ngi ci li ma digal lépp jóg jëm ci man ci moom lay jaar lu mënu dara ji ñoonu ma ci kenn di man
luy jege fanweeri junniy kër ñu séddale loolu ko xanaa loolu war nga cee bari kër de. maanaam da ci am loo xëy mbirum borom pàggu téef ndax ñett tax na dama ko tañ sëñ Saliou mi nga xëy moom tudd na boppam mu wër ma sëñ Balla Fall mi nga xëy du yoon wër di rëy maanaam menn moom la sëñ Tuubaa ne Balla Fall defar naa ko kooku bàyyi naa ko xel bi ko ñettee moom sëñ Mamar Dia layaa bi mi nga xëy moo jur sama day kere bu sëñ bi sañ ci dëkk bi fukk ak juróom tànn ci Daaru Salaam andi moo jiitoon liggéey boobu sëñ Saliou bi ma taabal ci liggéey bi daa wax ne da koy barkeeloo boobu cër bu ñu toll kenn amu ko. su ma déggee ba léegi laaj bi mooy ndax lu toll ci fanweeri junniy kër ñu séddale loo ko ndax xanaa war nga cee bari kër am nga ci wala amoo ci. yàlla xam ne amu ci benn borom. amu ci borom. fanweeri junniy kër. Baye Saliou loolu fanweeri junniy kër ñu séddale loo ko te amoo ci benn bor. dinaa jëm Cheikh Abdou wëral kër gu ne Saliou ñëwee ko moom fabal may naa la ci gàttal rek waaw. loolu de moo di jub dëgg moom. ah déet maanaam dañ maa dimbali rek dañ maa fa dimbali rek. ak léeg-léeg yenn kàddu yi tuuma yoo xam ne dañu ko jël di ko teg sa kaw sëñ Saliou Dieng moom jël fii moom yëpp dara amu ci. leen daal laa dégg ko ci àddina ci bu xottu baaraka Saliou Dieng am na doom loo xalaat rek ci lu ñaaw dégg naa ko ba mu di Saliou Dieng am na doom loolu daal laa dégg ko. waaye lépp ay tuuma. waaw tubaarkàlla moo may yëkkati waaw tuuma yooyu nag moo may jëmee kaw. waaye li wér te wóor daal mooy benn borne moom bu dul fii bureau chef de village bi ne benn borne amoo ko. déedéet te ku ma mat a liggéey ku ne liggéey ba këpp na ci kawam dégg nga am na koo xay bi ndigal ak see ji moom man ba ma demee ba ci këram di ko joxe maa dama ne poña ràpp doom bi génn jërti ne ma li nga nekk dañ ko ci bàyyi ma tax xattal na gin naak Cheikh bi jëng bari dinaa jox kër yi damaa joxe kër yi ab loolu yi la de maanaam mu jóge fi dem Daaru Wanaar ci ñe san fekk pour liggéey ma man am na sëriñ bi jógee fii dem ca sëriñ boobee ne ko ki ñu wax Saliou Dieng de diw xam ne ko fii di ko liggéey dégg nga kam nga wax sama kooko magam na ko wax magam sama délégué de quartier magam bi mu ñëwee ci man xaw naa jooy ma ne ko barki Cheikh bi di mën ci man dara xam nga fu mujj sëñ bi bi laataa see bi mu sar say ay bagaasam ànd ak jawaram jël kaw yoo dem ñibbi pam dëkk bi nawet bi laataa jeex doom ja tàbb ja teen ba am na fi juróom benn fukk kër fii ne amul beneen kër waaw. loolu mooy yéene néeg la borom ma cay fanaan. damaa wax ne ma naa def ci yow loo xam ne nii lépp waaye yëkkati jëm ko ci sa doon daan dellu ci moom waaw. tey si moo na ko joxal ci coobareem ci kër yi leen ko joxal dara muñ nag bu baax waaye bu nee mënutoo muñ nag tey si boobu da nga ko fa maan gànnaayoo. sa digg ak sëñ Saliou da ngaa yoroo woon ci wetam. wala lan mooy. sëñ Saliou man sama baay bi muy faatu sëñ Saliou mi ngi lappe kër maa ngi bàcc tere mii moom sëñ Saliou am koy bës ci guddi mu ne ko sëñ ma dikk gi ngeen xam ci moom dara dama ñett yoon booba la sama roobu bàyyi di rocc ko ñu xëy tàggati ko mu daal di ñëw Daara Jëng mu julee ko ñaar ko ñu denc mu jógee maanaam Mbakol def Touba at ba at la fa daa ñëw bi mu ñëwee weer rek fan mu ñëw dem ko Alsaan Jaxate ca booyee ne yaayam ba mu jógee mu jaar sama kër bàyyi ne mu jaale njaboot gi keroog ba mu ñëwee kër la saa bi suñu génte wax nañ ne sëñ bi mu ñëwee di jaale ñu nga semence dafa am doom si yëpp la ñuy xaar nee nañ bi ñu acté bañ toog bañ xoolante rek dafa daal def fii Saliou maa la wax loolu ci coobareem ma la mën a waat yàlla moo tudd na ko ci coobareem góor a jee nee na ma sëñ Saliou nee na moo tudd ci coobareem dégg nga nee na it ñett la mas a jullee ci néew ne kenn ki sa waay. sëñ Saliou ñetti néew la mas a jullee. kenn ki sa waajur la. waaw. te it moo la tudd. tuddee la ko. ci coobareem waaw. boo doon wax ci sëñ Saliou fii ba suba xam naa ne du jeex mais lan moo la gënoon a neex ci moom dëgg donte lépp ma la neexoon mais lu la gënoon a maanaam frappé lu la gënoon a sokkee ci sëñ Saliou la gënoon neex ci moom. sëñ Saliou moom mënuma ci wax dama ko bëgg ba damaa dof ci moom sama kër gi ma dëkkee moo ma ko may ci coobareem waaw boo maa ngi daara ji mënul damaa ñëw ci moom en 1980 ne ko sëñ bi di ñun dañoo nekkoon nag suñu magataire bi nett dëkk bi fekk nañ fi maanaam ñu mën a am ci kër yi amuñu ko dama fii ne mootuñu ko mooy bañ nag la dal ñooñu dal mu ne ma am naa kër ci taw bi de
buñ càggee da nga ca mën a am bi ma ko jox maa ngi ci daara ji 81 la ma ko jox 85 86 87 89 ma tànc ko bi ma wàccee ci daara ji ñeenti at laa xam te maanaam tabax ñeenti néeg juróomi néeg ak duus ak waañ miire sanc waaw te may wàcc téeméer gën a laa am ci xaysaat mi wàllu séddalee kër ndax formation nga ci am wala ndimbalal sëñ Saliou la maanaam lu waral lu ñu teg. maanaam sëñ Saliou dégg nga li ma wax sëñ Saliou laa ne lu mu santaane la man la lu mu ñaan xam ba noppi la waaw sëñ Saliou li mu sant boo ko fasoo foo dem fekk fa sëñ Saliou ñaan gi booy gëm doo gis. ni nga maîtriser Touba da nga koo maîtriser man maa ngi dégg benn jour ngay wax benn mbedd mu mag wërngal bu ko wër muy mbedd 20 mètres léegi dañ koo sakk ak yi ci aju xam-xam boobu. loolu maanaam sëñ Saliou rek dégg nga li ma sëñ Saliou wax na moom a liggéey loo mbedd 120 mètres la. Touba bi am na mbedd 120 mètres. am na mbedd 120 mètres am na waxee boo demee da nga koo fekk am na waxee boo demee doo ko fekk am na mbedd 200 mètres am na waxee boo demee da nga ko fekk am na waxee doo ko fekk maanaam mboolem ñuy ngale naan mbedd yi nangam xamuñ ci li ñuy wax dara mbedd 120 mètres bii gars yi ne ngale naan daa wër am na waxee boo demee doo ko fekk dara maa la wax loolu ma sëriñ te it ku ñëw ànd ak man ma ne mi ngi nii plan baa ngi nii waaw mbedd 120 mètres xanaa 200 mètres gën a garaaw te loolu fi mu ne dëkkee nañ sëñ bi daal xam nga maanaam li ñu xam duñ ko wax te weexitaat taxul doo nga jàng suñu borom ku nekk daa am lu mu la xamal am na ñoo xëy nii li ci këyit dong la ñu xam xamuñu leneen li ñu ci këyit amuñu ci soxla am na ñoo xëy suñu borom baaxee na li waaw ci wàllu bureau bi nu muy doxee fii gis nañ nga tabax ko fi lu waral nga tabax ko ak tamit ñi fi nekk di fi liggéey ñan ak ñan. sëñ Saliou moo ma joxoon bureau bi ma tabax ndax dama daa yàgg wax Boukhatoul Baraka spécial bureau bi moo ko tabax fii maanaam tribunal am na ci yoon bii commune dañu maa tere woon damaa lànk sëñ Saliou moo ko joxoon weexitaat tax ndoo ngay jàng te yow itam suñu borom bu la xëy rek may la di maanaam ñi fii liggéey daanaka bëriwul ndax tabaar rek mooy sama secrétaire ak ñi may wétli di ma jàppale liggéey maakan mbeng ak ñeneen ñi fi fekk ñoo teq liggéey bi. mel ni yaa ngi jàppale gox bi sa taxawaay dëgg-dëgg ci gox bi bu weesoo nga nekk chef de village. maanaam ci gàttal benn baar rek laa lay wax nga sukkandiku ci man toog naa askan wi yëpp toog may leen ñaar buñ ko denale woon tey jii Boukhatoul Baraka jag wala Saliou Dieng dee bu ne leen mënu cee ñàkk nangu na maa dee Boukhatoul jag. léegi Boukhatoul est-ce que am na conseil municipal ci léegi. waaw man mii conseil municipal la waaw ci gi yoon donc maanaam nag. mujj bii ci nga bokk. ci laa bokk. ah. xanaa bi ñuy installé duggoo woon après nga dugg xanaa. maanaam bi ñuy bind lañ ma bind fekk jëkk nañ maa génne waaye benn bi lañ ma war a laaj ñoo sama dante waaw boo xoolee sama maa nga ca. daa boo ko teewee yaa ngi kaasal Boukhatoul. bu wér mun taalibe yi nekk Touba nan gëm sëñ Touba te mooy ci sëñ Touba sëñ Mountakha mi mooy Xaadimul Mustafa gin ñàkk jëm Cheikh Abdou Dieng ko weddi nga sëriñ Touba Cheikh Abdou Dieng Bara Fall nee na taalibe day mel ni néew ca kanam ka koy sang na mel ni ma ka koy sang foo soob la ko jël ci kanam sëriñ mi noonu la war a mel bu ko sëriñ bi digal na ko def la ko déglu ko def ndigalul Baye Fall yi ànd nga ci. bañ ànd ndigalul sëñ Touba la rafetlu naa ko ndax sëñ Mountakha laa gëm mooy sëriñ Touba te comme tànn rek kooku wér na kooku doy na. ki ci jot a faat. kooku lu yàlla dogal la kooku jëkko faat ci yoon mu de histoire bu bari la foofu daal laa yem waaye daal kooku jëkko faat ci yoon mu sëñ waaw. waaye daal yaa ngi leen di encouragé. maa ngi bëgg ñu góorgóorlu sëñ Mountakha bëgg nañ ko def man li ñuy tere duñ ma ci dégg duñ ma ci gis bu baax sama bureau biir képp ku ñëw bëgg a jar loolu may la ci bitti ah sëñ Tuubaa moom dëkk bi te moom fépp. yaa ngi ciy sensibiliser waa. bu baax waaye nag sëñ bi ñu ngi baal nee na suñu borom ñaar nit la sàkk ki defar ak ki yàq nee na ki defar moom day defar ba keroog muy dee waaye nag ki yàq day yàq rek ba keroog muy dee. moom amagu leen jafe-jafe. ah xam naa bëriwul daal. wàllu mbëkk mi ci géej gi loo ci wax. xale yi dem bari na ñii dee bari. maanaam loolu man daam fu ma nekk coobaree suñu borom la
loo ci waaye ma ndax lu suñu borom moom la neex lii di xam day wax la ko neex suñu borom mu ñëw coobareem def loolu loolu rek la sëñ sëñ Saliou Dieng ñu ngi lay sant di la gërëm. waaw bàyyi gi xel ak sa yitte sa taxawaay sa njàmbaarte ñëpp seere nañ ko xam nañ ko nit ku baax nga ku am taalibe ku bëgg sëñ Saliou ku nangoo sonn ci nit ku mën a dimbale doomu aadama waaw nit ku mën a am teraanga te di terle nit koo xam ne ku yaatal sa bopp nga waaw xam nga nit lu mu amul du ko joxe waaye am dara ba pare joxe ko it lu jafe la te suñu borom dimbale na nga am teraanga di terle am nga mbaax ku ñëw nga yaatal ko ci sa bopp am nga jikko yu rafet ku ñëw gis ko ci yow te loolu rek la ñuy nawee nit macha allah. maanaam loolu turandoo daa foor ci doomu aadama te man sama turandoo jël naa ci bu baax a baax mu sëñ Saliou fii ma waxee yow tey ak démb damay santaaneem njëriñ mooy sama tool bi ma jële sëñ Saliou mi nga xëy moom la tudde niru naa ko ci bay te boo demeen commune Touba Lappé arrondissement Nidi commune Touba Lappé commune boobu sëñ Xaadim Mbàkke doomu sëñ Moussa sëñ Cheikh Sidi Moussa di njiit la seet village yoo nekk yëpp man nii maa leen jiite wax daan boo ma laajee naa la wax la leen bëgg. Serigne Saliou Dieng chef de village bu Touba Boxantul Moubarak mu ngi ñuy wax sànq mbedd 120 mètres boo xam ne moo wër Touba te am ci foo xam ne mel na ni dañ koo sakk la ko waral nag bon ñun xamuñu ko waaye sëñ Saliou daal am na ci xam-xam sëñ Saliou mën nga ñu koo leeral ndax plan Touba mi ngi nii. dëgg la li may jëkk a wax mooy 120 mètres ñi may dégg ñuy wax ñëpp kenn xamu ci fu mu jaar ndax 120 mètres ambut Touba ambu ko ambut Mbàkke mu ngi ci diggante Mbàkke ak Touba sëñ Saliou bi muy natt dafa natt ci maanu Touba la natt bàyyi Mbàkke ak Daaru Salaam lii nii mooy Mbàkke ak Daaru Salaam waaw dégg nga lii mooy Mbàkke ak Daaru Salaam Daaru Salaam a ngi fii mooy Mbàkke tëri bii yoon yi moo jógee caméraman yaa ngi koy jël waaw yoon yi moo jógee Mbàkke jëm Touba Fall waaw héliport baa ngi fi dégg nga maanaam 200 mètres bi maanaam 120 mètres bi maanaam kër courant gu magoo gu rëy mi ngi nii yoonu nga boo ngi nii waaw waaw mu ngoog léegi kër courant gi mi ngi nii lii mooy 120 mètres lii mooy yoonu nga bi mu ñëwee ba ci corniche bi jëm Mbàkke fa instant ba nii la jaar dégg nga jaar yaañ ka lii mooy garage bu bees bi nouveau garage bi moo nekk waaw moo nekk nii dégg nga maanaam lii mooy yoonu jóge Mbàkke jëm Touba fii la raay bi jaar waaw maanaam kon lii mooy 120 mi gis nga ko dafa am Daaru Salaam mooy 120 mi gis nga ba mu ko toppee ne dafa jaar Daaru Rahman de Gomb ba tàndarma yi monté fa la jaar bu fa jaaree boo xoolee ca penku wat domaine bi da nga gis poto yu courant yu bare ba mbedd 120 mètres 120 mètres boobee dafa romb domaine bi dem wër ndindi ca kaw ci côté ndindi am na fu ñu ko xaw a gaañ nañ ko dégg nga maanaam boo demee ba yoonu daara la am na instant bu nekk foofee am na ay poto yu ciment yu jublu gànnaar foofa mooy 120 mètres dem na ba wër baax dëkk ba baax yaa ngi ci biir maanaam dem na ba wër ti ndóori wër baax daal te kaw ba mu tourné kër Cheikh Saman gi ci yoonu Touba Belel kër Cheikh Bass googu boo ko jubee kër Cheikh Saman am na poto yu bëree bëri yoo gis maanaam mu ne fa nii mbeddam wér na foofa waaye nag boo ko jógee jëm si yoon Daaru Musti doo ko gis sakk na bu ñëwee ba yoon Daaru Musti maanaam da ngay fittiwaat doxaat 5 kilomètres 550 mètres dégg nga foofa dañ ko takk def ko 30 puusaat ko dégg nga ba mu tourné fee nag la toog a ñëw fi lii moom jàpp naa ne wér na. kan moo ko. Théomède yi. maanaam 120 mètres bi kan moo ko kii woon. Théomède yi laa xamante ndax ñooy natt. maanaam kan moo ko fi indi woon sëñ Saliou moo ko fi indi. sëñ Saliou moo ko defoon ngir dëkk bi mën a noyyi. lu mel ni màggal Touba gi nga xam ne ñi ngi xalaat ay circulation bu metti ci dëkk bi. bu fekkoon 120 mètres bi mi ngi dox. day baax titre foncier bu njëkk da ko yemale ci mbeddum 120 mètres
mu wër dëkk bi ba mu ko defee Abdoulaye Wade dolli ko 2 kilomètres xool xam nga fii la kër courant bi mu dolli ko 2 kilomètres bu ko nattee mu génnewaat mbeddum 200 mètres. mais li kilifa yi xam nañu. ah déet xam nga nag sëñ bi moom am nañu ko xam de bari nañu ko xamuti. fi mu ne est-ce que weesu na ngir ñu mën a sakk yooyu. ma mën a waat kay sëñ Saliou lu mu nitaal fii dina am fokk dana am xaw ma fekk xamu fekk waaye fokk lu mu nitaal fokk. ña ko sakk say moo ñu bàyyi. nañ ko bàyyi xel boo demee ba ci rompé héliport bi am na benn tali boo xam dafa jam ci miir maanaam ka liggéey dafa daanu foofu mbedd amu fa mbedd maa nga ca ginnaaw juróom-benn protection maa nga ca maanaam wuti ndimbalaan mbedd moom daaru mati la jëm direct ndax loolu sëñ bi waxal te sakk nañ ko dematut dégg nga mbedd bi nga xam ne jóge ci basem ndox bi door tandiir 30 boobu météo la jëm direct te baare nañ ci waxin dong gàttal maanaam buñ demoon ba yooyu dox hôpital bii liggéey tey bu ñu amee malade bu war a def fu ma dem mën naa topp ci 200 mètres ñëw ba toog mbedd yooyu pour ñëw ci yoonu fii jantement wala pour dem ci romb éti ko fu mu bëgg a dem ay waa ji sëñ Saliou programme ne bu xottu baaka ndax bu xottu baaka mooy Tuubaa ndax juróomi mbeddi 30 yoo xam bu ci nekk soqee na ci tëli Daaru Muxti bii jëm Daaru Muxti am yooyu yëpp dañ koy tëri te dana jamono yoo xam ni ku ñëwat Touba da nga jaar bu xottu baaka ndax doo jóge Ndakaaru jëm Touba di jaare Mbàkke déedéet ndax menn mbedd dong nga fi am muy mbedd bi ñëw ci héliport da ngay buut rek 30 boo jot jàdd rek dugg fa nga dem noonu. mais loo xam ne dañ ko fi bàyyi pour askan wi pour que Touba tax koo jóg mais ñu sakk ko sakk gi dañ ko dëkkee wala. ah am na ci wax de dañ ko dëkk waaw am na ci wax dañ ko dëkk waaw waaye daal moom daal sant nañu yàlla daal waaw sant nañu yàlla bu baax a baax. moom yaa ngi am yaakaar ne Serigne Saliou moom la mu bëggoon ak wax ji moom. alxuraan kay laa la mën a waatal lépp loo xëy taraax na ko fii yàgg day taxaw gis nga mbeddu 120 mètres bii ki ni nii sëñ Saliou programme woon na dana xam jamono joxe mbedd 120 bi nii lam ca xalaatal maanaam def ci paxu mag dugal ci tuyau boo xëy da koy wër ndooma jël lat geer ne ko ci roof maanaam mbedd yi ci Touba yëpp nag ku nekk tax dox dem kon Touba du fi ñàkk ndox. ba ci tamit ba ci inondation yi nii tamit sax. inondation yi moom maanaam gars yi li jàng rek waaye li ñu jàng xam nañu ko waaw baatin mënta ànd ak saa yi dégg nga mbeddum 200 mètres sëñ bi buy jaaxaan bu ko sëñ Saliou di am na lu ko tax mbeddum 200 mètres mën na lu ne mën naa ñoo dem ba maanaam 30 mètres yi mu doon ngaareew moo xëy la ca war dañ koy def bu ko defee fu ndox di taa rek maanaam ñu fexe ba mu tàbbati ca ngaaram bu ko defee maanaam feek 100 kilomètres mën nañu wut fu xëy fa la ndox may tànn. inondation yi may dégg ci dëkk bi 120 mètres bii bu doxoon ak 200 mètres bi bu doxoon du am ci dëkk bi kon mi ngoog mbokk yi dégg ngeen ko Serigne Saliou Dieng moo ko wax plan Touba mi ngi nii gis nga ko am na mbedd 200 mètres am na mbedd 120 mètres waaw gis nga ko nee na bàq yi mu ngi nii plan Touba moo nekk nii waaw nee na mbedd yu bari université bi moo nekk nii bi sëñ Mountakha Cheikh Mamadou Mountakha di tabax yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér jumaa ji Touba ji waaw gis nga ko mi ngi nii macha allah sëñ Blaata fi defoon lii yoon yi moo jëm Darou Mouhty bii moo jëm jant ma waaw kër Cheikh Béthio kër Cheikh Béthio fii lañ xoolal kër Cheikh Béthio fii lañ waaw kër Cheikh Béthio bi jant ma waaw gis ko nii yii mooy marché jant ma waaw ñaari bayaal yi dox dëgg marché jant ma waaw kër Cheikh Béthio mooy bii ak bii dañ tax fa magasin mbokk yi gis ngeen ko kon nag jàpp naa ne di Serigne Saliou wax war nañ ci bàyyi xel mbedd 120 mètres bii ak 200 mètres bii war nañoo fexe nag mu dox ndax it bari na ay jafe-jafe yu am ci dëkk bi su loolu doxoon jafe-jafe yooyu mën naa wàññeeku rawatina ci wàllu li nga xam ne mooy inondation yi nga xam ne at mu jot ay junni kër wala ay téeméeri kër mu ngi génn ci dëkk bu sell bii nga xam ne moom moo di Touba kon nag mbokk yi lu jara étudier la lu jara bàyyi xel la Serigne Saliou Dieng moo ko xamle di chef de village bu Saam Boqatul Moubarak ginnaaw bi nga xam ne
ànd nañ ak Serigne Saliou Dieng mi nga xam ne mooy chef de village bu Touba Boukhatoul Moubarak ñu ngi leen ko doon wax sànq ñu ngi toog ak Moustapha Seck bu Janatu nekk secrétaire u Serigne Saliou Dieng fii ci bureau bi waaye it jiite li nga xam ne mooy état civil bi nga xam ne actuellement existé na fii ci bureau bu chef de village bu Boukhatoul Moubarak xam naa incha allah dinañu ci ñëw en même temps nag responsable politique la APR di jàppale ki nga xam ne mooy njiitum réew mi président Macky Sall waaye jamono ji mu ngi ci ginnaaw Amadou Ba. kon Moustapha ñu ngi lay dalal ci Senevision ginnaaw boo ñu dalalee fii ci bureau bi di la wax asalaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ Arona ñu ngi nuyu mbokku Sénégal yëpp di nuyu suñu mbokku internet bi di nuyu également ñi nga xam ne ñoo safoo Senevision di la sant bu baax ci déplacement bi ñëw fii nemmeeku suñu tey jii nii jërëjëf. yow yaa nekk secrétaire bureau bi donc kon yaakaar naa gestion bi doxin bi di nga ci mën a ñëw ci lu bari la plupart dañuy gis ay bërëb yu bari di am ay problème mu li nga xam ne moom mooy wàllu këyit ci wàllu terrain yeeg ya ci aju ndax loolu mën nañ koo nemmeeku ci bureau chef de village bu Boukhatoul Moubarak. jërëjëf sëñ Arona waaw xam nga suuf moom ku ci yëngu wax litige moom lu ñuy lijjanti la. léeg-léeg mu am fi comme ni muy amee ci village yëpp ndax ci suuf la ñuy yëngutu suuf kenn mënu ci yëngutu ba pare bañ ni du am coow léeg-léeg ndax nit ñi am na ñoo xam ne si nii dafa am lu leen yàlla binde ba ak bëggee nekk ci ñoom te léeg-léeg ñuy bëgg loo xam ne xëy na du seen yëf am na ñoo xam ne si nii léeg-léeg ak jaawale da ci am na ci ñoo xam ne si léeg-léeg ak jubadi lay doon yooyu yëpp day dajaloo bu fekkee ne yow yaay kii aji di sàmm suuf si loolu du ñàkk muy dal sa kaw muy am ay contentieux foncier am ay litige foncier nit ñi di ñëw di ko lijjanti si mais dina néew daal contentieux bi déparé ci bureau chef de village bi maanaam par exemple léeg-léeg xëy na ni ñu koy déggee feneen mën na am mais dana néew daal nga ñëw ci bureau chef de village bi indexé chef de village bi wala son secrétaire ni leen sama parcelle dañ ko luubal te luubal gi fii la jógee yéen a ko def. ndax parcelles yi rahmatullah alayhi Serigne Saliou moo natt barab bi tuddee ko Boukhatoul Moubarak jël Serigne Saliou Dieng def ko chef de village bi Serigne Saliou Dieng it jëlaat ma def ma secrétaire am képp koo xam ne da nga fi dëkk ci li yàlla dogal mooy Saliou Dieng mooy la sa ñeenti borno yooyu ngi nii Serigne Saliou la ko jox depuis 96 mu nekk ci xam ñi nga xam ni ñoom ñooy premier propriété ñi njëkk a moom xam ñi ci topp xam ñi ci toppaat am na fi ñoo xam ne bañ amee ak léegi ba léegi ñoo moom loolu kon foncier litige bi dana du mën a sori léeg-léeg nag li nga xam mooy faral di indi litige bi dana ci am loo xam ne si nii ndigalul sëriñ bi la ndax sëriñ Saliou moom bu ma la génneelee ci ay jamonoom këyit yi fi nekkoon daf daan wax lu leer suuf si de bañ nañ ko jaay waaye ku moom sa kër na nga ko jaay bu la neexee def ca dara ba mu doon kër am nga sañ-sañ bi jaay waaye jëmmi terrain kese yi moom daraan bañ ko jaay daan nga gis léeg-léeg ñu may commission bi may kenn ci ndigalu sëriñ bi kër mu toog lu toll ci at defu fa dara wala sax juróom-benn weer commission bi ñoom nangu ko joxaat ko keneen kooku bu dee borom sañ-saña bu ko jaayee mën na indi contentieux mën na am litige. ngeen koy nangu est-ce que récépissé bi ngeen ko joxal mooy permis d'occupation. buñ lay may duñ la jox permis d'occupation bu dee commission bi la. dañu lay dëkk bu dee kilifa nga goo xam dañu lay may dañ ñaa la 40 parcelles yi wala 20 yi wala 10 yi sëriñ bi moo la ko jox la dere nag ndax sëriñ bi moom daf ne woon ku dul sëriñ Mbàkke Soxna Lo bu leen ko joxee pàkk boo amee ren ba déwén bu ci deful dara wala joxewu ko joxewat leen ko loolu loo xoon léeg-léeg nag dañ ci am ñoom borom sañ-sañ lañ boo leen joxee mën nañ fa toog lu ëpp loolu boo ci duggaatee joxe ko fekk am na yu ñu ca jaayoon léeg-léeg loolu mooy indi contentieux bi dañuy indi papier yooyu naa la sëñ bee ma jaayoon ñooy la sëñ bi nag la ka ko mayoon moo ko jël problème yooyu la ñuy am rek ci ay problème mu foncier léeg-léeg litige yi mais du lu bari loo xam ne si nii lu fàngaaral la xam chaque jour da ngay dégg dem beeg dikk bi parfois yenn yi affaire de famille querelle familiale lay doon par exemple commission bi may kenn may benn papa ñaari doom bokk ko wala nga gis léeg-léeg commission bi may doom doom ji ñu indi papaam ci kër gi papa ji dem ba foog ni kër gi da ko war a moom wala yenn doomi bàyyi foog ni seen bàyyi moom kër gi ñu ñëw di ko lijjanti yooyu aussi dañuy fi arrivé lu bari mais loolu bu amee souvent day yomb lijjanti ndax bu ñu delloo ci registre yu yàgg yi rek yi ñu doon mayee rek turuñ fa fekk rek kooku moo ko moom noonu lañu koy lijjanti day yomb dañuy ubbi registre bi bu fekkee papa ji la turu papa ji lañ fa fekk parce que ku ñu may bind nañ sa tur
bu fekkee doom ji la bind nañ turam doom ji la bu fekkee seen yaay lit kasaari ka naka noonu ñu ne ko kii moom kër gi loolu moom moo gën a bari ci li ñuy lijjanti parce que bu ñuy may am na ñoom ci léeg-léeg sax duñ sawar mais dañuy dem ba gis ni kër yi seer na léegi ca fi njëkk dëkk nañ ko kenn ni kër gi sama yaay ko moom wala kenn ni kër gi sama papa ko fekk du yaay du papa ñoom ñoo ko moom mais seen taw baay wala kenn ci doom yi seen doom yi baay moo ñëwoon ñaan si ko jël seen yaay seen baay indi fa dañuy dem nag ba bëgg xëccoog moom kër gi léegi ñun loolu la lañ koy lijjante ubbi registre bi rek bu fekkee turam a ñu nekk ñu ko kër gi kii moo ko moom noonu lañ koy réglé souvent yooyu daal en grosso modo mooy li nga xam ne mooy fii suñu ay problème mu litige mais jaay suuf jàmbur wala xëccoo wiitoo mbaaloo loolu moom doo ko dégg fii moom vraiment. Boukhatoul nekk na quartier boo xam ne je pense que ci Touba quartier bu ñu bàyyi xel la mel na ni courant bi am na fii ndox et tout marché am nay forage am na poste de santé et tout je pense que boo ñu doon ñëwal ci loo xam ne ay manquement la yoo xam ne peut-être am na fi amu fi lan ak lan la war a doon. voilà jërëjëf loolu lépp dañ ciy sant yàlla ak Serigne Saliou mais également maire bu Touba ndax li nga fi lim lépp am na fi xanaa dolli la ñuy wax ndax bu dee poste de santé am nañ ci 2 postes de santé yoo xam si ni maire bi moo fi def malgré soxla nañ beneen bi ñaar muy 4 mais teewul am nañ ko ca peut-être am na ay villages bi amaguñ ko kon dañuy téye ji am ba pare di laajaat leen sant bu dee courant la. bi fi Serigne Saliou nekk chaque année bu màggal digsee danañ jox ay extension plus de 5 ou 6 kilomètres léegi sax xaw na wàññeeku mais terewul rek ba léegi mairie bi mi ngi def ay effort ci di ñu may ay lampes mooy éclairage public bi il nous a donné les lumières que vous voyez ici yi nekk ci mbedd mi yëpp monsieur le maire boole wu ñu ak ay collaborateurs ñu ñëw installé ko courant bi aussi Pakistan bi kii ndox bi aussi Pakistan bi mu fi duggee defal nañu tali vraiment ci xaalisu Pakistan bi defal nañu aussi extension kii addition d'eau lu toll ci ay presque 6 kilomètres bëri na yaakaar naa installation sax léegi pareegul mais bëri na fu tuyau yi jaar fu mu jaarul ñu jaarale ko fa ci Pakistan bi am na daal lu ñu manqué loo xam ne si nii xam naa ni xëy na maire bi mën nañu ci jàpp mais état lañ koy gën a jooy muy la gendarmerie am nañ terrain bi ba pare te gendarmerie bi taxawul même lieutenant bi fi nekkoon sax ñëwoon na fi ba def visite de terrain bi et tout ça il nous avait promis ni ñu ni bu leen mënee sax louer fenn mën maa indi éléments yi moom man en personne ma jëloon en charge ni ko am na fi bâtiment bu fi nekk mën naa ko louer chaque fin du mois ma fay borom mais ba léegi daal gisaguñu ca loolu itteel nañu lool ndax problème de sécurité la xam nga fii nii mën nga wax ni exode bi bari na fi ñi ëpp ci ñi fi dëkk ci sàmm ak bay ci la ñuy gën a ëpp lu ñuy yaxantu ndax exode bi ñu jógee indaale seen xar seen bay yu demee noonu dañuy continuer tàmm loolu di sàmm ci càcc gi dafiy dugg booy borom jakarta yi borom taxi yi et tout moo tax buy gendarmerie amoon ci biir zone bi dana gën a dimbali way population bi ci seen sécurité ndax léeg-léeg bëccëgu dara kam lañ lay annoncé fii vol agression moto taxaw këf pochette këf téléphone fii bëccëg fii Boukhatoul yooyu nag si une fois gendarmerie bi nekkoon fii auprès du marché dana dimbali bu baax a baax population parce que danañ bàyyi xel intervention bi dana gën a gaaw parce que gendarmerie bi dafa sori boo wootee fii balaa ñu ñoo leen di couvrir. Daaru Manaan waaw commandant Ndiaye intervention bi mën nañu koy bëgg quoi mais boo leen wooyee aussi balaa ñuy déplacer lu mu néew néew danañ def 1 heure ci yoon bi parce que léeg-léeg dëkk bi ak ni muy bindoo ñàkk géem mii nag yooyu yëpp day am bu fekkoon ni gendarmerie dafa nekk au sein du village ça aurait beaucoup plus avantageux loolu daal mooy li nga xam ni mën nañ ko jàppe comme njàmbat ca dëkk bi it vraiment du dëkk bu ñuy jàmbate dañuy sant dañuy ñaan à ce que rek ñu dimbali ci mu am fi mais bu dul loolu daal li nga xam ne si nii warloo nañ ko li ci ëpp sëriñ bi mi ngi ñu koy defal ndax bàyyi nañ xel dëkk bi ba bi ñuy ériger ay état civil def nañ ko centre secondaire et tout ça ca yooyu yëpp ndimbal la ndax fii lañ daan jógee di dem ca commune ba. ñu koy bàyyi loo xam ministre de l'intérieur bu bees bi nga xam ne mooy Omar Youm. voilà Omar Youm bon am na ko ci doon ay jéego ba envoyé ko quelques éléments te photocopie papier bi terrain bi nga xam moom la ñu jox ko gendarmerie bi yëpp bam ni bu toogee ba installé wu dana ci xool lu mu ciy def mais daal ñu ngi koy déglu de toute façon c'est un appel que nous lançons nous tous ci mu dimbali ñu ci jaarale appel bi ci lieutenant bi nga xam ne moo fi nekk moo gérer gendarmerie bi nekk ci commune bi yëpp bu ko defee loolu njàmbat loolu daal ñu jëm ko mën a saafara parce que danañu dimbali bu baax a baax. merci jërëjëf Moustapha Seck ñu ngi lay sant te di la gërëm mbokk yi ñu ngi woon fii ci Touba Sam Boukhatoul Moubarak seen émission nemmeeku ñu ñëwoon nemmeeku si
fi nga xam ne mooy village bi bureau bi fekk fi Serigne Saliou Dieng ak Moustapha Seck mi nga xam ne moom mooy secrétaire am di koy jàppale Serigne Saliou ci liggéey bi mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci présentation bi seen mbokk Arona Cissé ci wàllum caméra bi May Seck moo ñu fa fareel mbokk yi ba beneen jërë ngeen jëf.